dal leen ak jàmm Abdou Karim Sall ministre de l'environnement ak kéwél yi ndax duñ ko tëbal sama naataango yi ne Abdou Karim Sall na def attention ndaxte fu mu toll nii ba léegi coow kéwél yi mu jëlee fële ci Ranérou indi ko ci Dakar mi ngi koy topp sama naataango yi ñu laaj lan moo tax mu ne journal Le Quotidien bi mu xëyee waxtaan na ak ñoo xamante ni ay responsable la fële ci Ranérou mu laaj leen waaw ñoom naka lañ gisee transfert bi Abdou Karim Sall def jëlee oryx yooyu indi ko Dakar ñooñu ne ko ñun dañoo yemu ci yàlla kii di Abdou Karim Sall mu def ne leen lan moo tax waaw Abdou Karim Sall dafa ñëw fii rawale suñu kéwél yi jël ko courement yóbbu ñun yëguñu ko benn ñaar bi mu koy yóbbu période de couvre-feu la ñun responsable départemental président conseil départemental yëgu ko maire yëgu ko ñun ñëpp moo ne de ñun ñuy foofu maam ci période couvre-feu la ko jël yóbbu Dakar rawale ko une zapette loolu nag Abdou Karim def nga loolu bu fekkee ne loolu du scandale lan mooy scandale naka noonu itam xam nga loolu garaaw na ñu laajaat ko lan moo tax ñu gën a mere ñu ne ndaxte te nee nañ nag kii di Abdou Karim Sall na indi kéwél yi nu mu gën a gaawee na ko indiwaat ndaxte kéwél yooyu moomu ko ndaxte état Sénégal moo ko moom naka noonu moo tax sax nee nañ ba ne président Macky Sall nu jóg ci lii ndaxte am na ay ministres yoo xamante ni dañoo bëgg a jël kéwél yooyu yóbbu ko seen réserve privée mel ni daal dañ koy def décoration seen réserve privée yi sama naataango bi di l'Observateur ne Abdou Karim Sall ñu ngi koy jàppale ci loolu waaye man damaa bëggoon dellu ci Abdou Karim Sall ndaxte du lii mooy gulet ñu koy dégg ci coow yi nu mel ceew ay gaaf sama naataango ne Abdou Karim Sall nañu xam dëgg Abdou Karim ay gaaf rek lay def ministre gaafeur ndaxte ku nekk mi ngi fàttaliku journée internationale de l'arbre journée de l'arbre Abdou Karim Sall lu mu defoon daal sama naataango l'Observateur Abdou Karim Sall lan la defoon mu ne fàtte ngeen Abdou Karim Sall solu ba jekk solu mel ni kuy dem baal ñu ne la jëmbat garab yow nga sol costume cravate ciré sa soulier ba mu normal loolu mooy la mu naataango ne loolu la Abdou Karim Sall def ndaxte loolu mooy gaaf daanaka Abdou Karim Sall ku nekk xam na ci lii nii daanaka bokk na ci ñoo xamante ni daanaka ñu ngi sonal bu baax a baax président Macky Sall ci wàlluwulee ay problème kese lay indi beneen problème mooy daanaka mortalité bi ci contexte Covid-19 ndaxte ku nekk xam na tey jii ñu ngi mortalité boobu mu ngi yokk bu baax a baax ci Dakar hausse du nombre de décès sama naataango bi di journal Enquête mi xëy tey jii wax nag centre d'état civil yu bëri daanaka décès yi ñu ngi yokku bu baax a baax surtout ci kër yi sama naataango dem nag ci centre civil Fann kooku ne daanaka juróom fukki feuille daanaka page dañ koy épuisé ci juróom-ñeenti fan fu mu toll nii boo xoolee bu baax nit ñi dematuñu ci lopito yi di faju ji te fu mu toll nii daanaka même bu fekkee nii du coronavirus moo na leen rey directement mu ne jàpp ni yeneen maladie ñu ngi faat bu baax a baax ci Dakar ci Yoff ci Pikine ci Fann sama naataango dem defi foofu reportage waxtaan ak ñoom dem na itam ci cimetière Saint-Lazare dem ci cimetière bu Yoff xool naka la ñuy kon sama naataango ne fu mu toll nii nit ñi ñu ngi def attention nu ñuy robe waaye nag fu mu toll Sénégal dañu relâché wu dañuy dem ci cimetière yi bu ñu yóbbu koor yi ci cimetière yi dañ fay bëri mel ni comme si coronavirus amuloon na bana dellu nag ci point chaud Dakar yi journal L'As ne Dakar de boo xoolee bu baax daanaka Maris Sicap Liberté yi ñoo gën a chaud foofu coronavirus bi mi ngi fa jaba jonge moo tax sa daanaka église catholique nee na moom ubbiwul buntam ngir may fidèle ñu mën a jaamu yàlla mu toll nii nee nañ il faut ñu xaarandi ndaxte xamuñu coronavirus bi nu mu mel ci Sénégal te risque boobu monseigneur Benjamin Ndiaye nee na du ko jël moo tax nee nañ ba moyul côté 15 août la ñuy ubbi kon église bi ñu wax nag ci politique ak Oumar Sarr nee na moom créé na pro parti moom ak gaayam ñoom maître Amadou Sall sama naataango du journal Les Échos laaj ko ndax dafa bàyyi kii di Abdoulaye Wade moom nag nee na ci réponse am nee na man je n'ai pas lâché Abdoulaye Wade daanaka bàyyuma Abdoulaye Wade sama baay la sama guide la dama bëggul dévolution monarchique dans le parti président Abdoulaye Wade choisir ki koy doonu ñu wax ci Ndiaga Ndiaye journal Observateur
moo xëy titre ci moom ndeena nag kii di Ndiaga Ndiaye dem na daanaka génn na àdduna nekkoon nag koo xamante ni xamoon na bu baax a baax transport moo jox turam sa Ndiaga Ndiaye sama naataango dellu bu baax a baax ci dundam ak entretien bi mu ko defaloon na sama naataango l'observateur entretenir itam ak Ameth Thiou ku nekk xam na Ameth Thiou ci Thione Ballago Seck la nekkoon balaa muy ñëw jàppale ki di Wally Seck mën na bu baax a baax fecc nekk ci gannaaw Wally Seck waxtaan ak l'observateur ci album bi ak yeneen problème yoo xamante ni ñoom artistes yi am nañ ko ci coronavirus bi ñu jeexal ak sport Ligue des champions Barça Bayern Real Juve boo mooyul loolu mooy nekk affiche yi sama naataango di Stade Quotidien boo mooyul mooy les deux gros chocs possibles ci quart de finale yi sama naataango bi journal Record ne nag Gana Gueye ak PSG ñoom Atalanta la ñuy joué sama naataango bi di journal Sunu Lamb nag wax ci Reug Reug ak Gouye Gui choc explosif boobu daanaka GFM léegi mu décroché ndaxte Reug Reug signé na ba pare Gouye Gui moom ci week-end bi lay signé moom itam jërë ngeen jëf